xamoon naa ne dana songaat Sonko. Doudou Ka xamoon nga ko lu tax. Doudou Ka maanaam dañ ne muus. boo tegoon fii sa boolub yàpp. mu ñëw jël ci wenn yàpp daw di ko lekk. jërul dàqi xaaraat ko ci palaat bi rek dina dellusi. Doudou Ka daa ñëw politique na fi lu yàgg lu ne def na ko. kenn xamu ko. waaw dëgg la. bi mu ñëwee dugganteeg Sonko. maanaam ci une semaine boobu gis na ne moom. maanaam sangoo bay rek takki bay rek lépp maanaam nekkate dugg ci caaye Sonko ji moo ko gën a gaaw ci bay rek. waaw moo gën a gaaw léegi nag jël na benn yax dem. parce que am na fi conférence de presse. muus la journaliste yëpp di ko wër ba ci gis nga keroog Faram Fànce. te xam nga ne Pam Ngagne Ndiaye. Doudou Ka du client am. maanaam bu dara xewut. waaw Doudou Ka du client am. maanaam affronté Sonko moo tax Pam Ngagne man koo jël. waaw indi ko ci plateau te plateau boobu. plateau la boo xam ne jàpp naa ne bi yi gën a sérieux. gën a jàll ci plateau Sénégal yi ci politique. ci la bokk bu fa Doudou Ka amee. dana li kat maa ngi ko am grâce à Sonko. waaw comme léegi jël naa benn yax seeñu naa ko. moom jeex xaaral ma dem wuraat beneen yax. loolu moom lay andi. mais moom am na lu mu war a moytu. mooy mënta Doudou Ka mënta nekk. rek maanaam jiitu AIBD. waaw mooy aéroport benn bi nekk Sénégal fii moo nekk njiit li moo yor lépp. waaw Sonko mii. buy tukki ci avion lay jaar. day buy voyage ci avion lay jaar buy ñibbisi ci Sénégal ci avion lay jaar. waaw mënoo noonoog. deuxième personnalité ci wàllu politique ci Sénégal. nga xam ne dañ koy fexeel ba noppi nga wan koog noonoo ba noppi. bëgg a yoraat kaaraangeem ci aéroport ba. su boobaa moom mii liggéeyam sax dafay dem ba nekk en danger. te su ko defaat ko Sonko mën naa taxaw sax réclamer ñu dàq ko. parce que su boobaa lu fa dal Sonko ëllëg ci affaire avion. dañ naan. waa état bi la parce que Doudou Ka mooy noonam. c'est vrai te waa Pastef yi muy xeexal tamit. suñuy tukki. ci aéroport bi la ñuy wàcc. suñuy dem fi la ñuy jaar. te nag moom mënoo noonoog nit ba àgg fenn fi ba pare. wëlbatiku bëgg nag saa buy tukki jaar ci sa loxo saa buy ñëw jaar ci sa loxo su boobaa moom liggéeyam bii mu yor sax mën naa dem ba ñàkk ko ci mën naa dem ba ñàkk ko ci te loolu na ko bàyyi xel na xam ne moom violence moom waru ko moom na ko teg ci suuf te liggéeyal Sénégal moom moo gën nii mu bëgg a doxale Cheikh Bara da nga wax lu am solo parce que mën na wekk wala mu desserrer pneu avion te buy atterrir wóor waaw desserrer c'est pas sûr waaw Doudou Ka mii nañ ko dàq parce que noonu dafa war a jóge ci AIBD parce que li nga wax ni Cheikh Bara point la boo xamante ne bi gars yi war nañu réclamer unanime daal ne nañ ko jëlee fi mu nekk parce que noonoog nit ki ba noppi muy jël avion nga wekk desserrer kii pneu bi mën na ko desserrer buy atterrir dara wóoru ci li Cheikh Bara wax lu am solo la jërëjëf Cheikh Bara